salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi delloo ab nuyoo bu baax Serigne Saliou Thioune ak mboolem bokki taalibe bi mu àndal yëpp di ko sant bu baax a baax. di nuyu maître Madické Niang ñi nga xam ne ñëpp xam nañ sama diggante ak moom ci taxawaayam ci yoon wi ak bëggam Sëriñ Tuubaa muy lu wóor muy loo xam ne mooy ñaareel bu turam ñu koy sant bu baax te di ko gërëm te seere si ko Sëriñ Muntaxa seereeloon rek doy na ci moom sëkk te ñi fi jëkkoon nekkal fi Sëriñ Tuubaa seereel ko kon yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay bu baax a baax ci coono yi muy daj te ba nag di tayiwul kon Serigne Saliou yow bu baax te di la sant bu baax a baax ci sa pëstéef ak sa taxawaay ndax sa waajur jàmbaar la woon lool ndax dafa jug rek yàlla boole ko ak Serigne Saliou mu jël léppam jox ko lu mu amit jox ko ba sëriñ bi dimbalee ko li mu ko dimbalee ba àdduna sépp xam ko mu nekk fi di jàmbaar di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba yàlla dogal ab liggéeyam mat yàlla def nga ñëw ginnaawam ànd ak njaboot gépp di dundal lam doon dundal te dara wàññikuwu ci lépp a ngi yokkuwaat bu baax loolu yi nag du ci yow du ci moom loolu mbirum Sëriñ Tuubaa la mbirum Sëriñ Tuubaa mooy loo xam ne bu la xasee ba nangul kanam rek lay mën a jëm du dolli ginnaaw mukk kon ñi ngi rafetlu sa taxawaay bu baax te li ci ëpp solo mooy Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ba ngay door a ñëw ci moom di yeesal sa taalibe bi ci moom am na kaddu yu mu la waxoon sa diggante ak moom kaddu yooyu nag gis naa ne soppiwoo ko ba nëgëni ndax bu àggee ak jàmm da nga ko xam ndax foofu moom barab bu màgg la yi ci des yëpp itam li sa waajur doon def yaa ngi cay góorgóorlu lu mu daan jëf rek di ko jëmale ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi da nga koo yokk waaye wàññiwoo ko ba ci sama jëmm ji ndax xamoon nga sama diggante ak moom ak lim jàpp ci moom waaye lépp da nga koo yokk kon nag ak cant rek lañ la amel ak ngërëm ak ñaanal la bu baax taxawaay bi yàgg yàlla gën a yokk jëf ji mu gën a barkeel nga gën cee di ndimbal ak tawfeex ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ba fa nga ko bëgg a yóbbu nga àggale ko fa na nga ko bëggee bés bii nga xam ne moom nga dégg ma li sa diggante ak moom kaddu yooyu nag gis naa ne soppiwoo ko ba nëgëni ndax neewoon na la ki may àndal de li ma ci gënal say jëf nay ëpp say wax loolu yi nag gis naa yaa ngi koy doxal ci sa digg ak Serigne Cheikh ba tax nga am ci moom cër bi nga am ndax bu demee ba ci biir kër Serigne Saliou kees gi ñu daan wax Matlaboul Fawzayni nga xam ne bi sëriñ bi di taalif Matlaboul Fawzayni fa la nekkoon gis na ngeen dégg ngeen xista bi nga xam ne Serigne Saliou nett ci ne ko ci ba tey ci njaay àll gi doon dàq nga raga ba agsi ci sëriñ bi wala gaynde waaw nga raga gënaan xistale ci sëriñ bi bi mu agsee ba ko gaynde gi dàq ba mu jub sëriñ bi njaay àll gi jël ñaari tànk yi daal koy guuf ci kanamu sëriñ bi gaynde gi du ko xool ba mu yàgg mu daal di dem kon barab boobu barab bu màgg la Serigne Saliou bari naa na ku mu fonk bu la bëggee dimbali dana la fa yabal ba ci président Abdoulaye Wade at ma mu koy jox nguur gi yabal na ko fa
kon barab bu mu fonk la. boo amee tawfeex rek. kon boo amee tawfeex. Serigne Cheikh mën koo defaral boppam. Serigne Cheikh mën koo defaral boppam. ndax gis nga li muy defal boppam ni mu bare. gis nga li muy defal boppam ni mu bare. néew na muy santaane dara. néew na muy santaane dara. kon bu ko yëkkatee defar loolu. kon bu ko yëkkatee defar loolu ko. ba nga ma ko waxee. ba nga ma ko waxee. dama doon li la Serigne Cheikh defal xamoo ko yow. li la Serigne dana la li la Serigne Cheikh defal de xamoo ko sax yow. ndax ñun ñi bu ñu ko santoon sax. ndax ñun ñii de bu ñu ko santoon sax. danañ ci gaaw lool. danañ ci gaaw lool. ngir xam barab ba la fa nekk. ngir xam barab ba la fa nekk. kon loolu doy na la sëkk tawfeex. kon nag loolu doy na la sëkk tawfeex. doy na la sëkkit ngërëm. doy na la sëkkit ngërëm. te incha allah bu àggee jàmm da nga ko xam. te incha allah bu àggee ak jàmm da nga ko xam. ndax foofu moom. ndax foofu moom. barab bu mag la. barab bu mag la. yi ci des yëpp itam nag. yi ci des yëpp itam. li sa waajur daa def. li sa waajur doon def. yaa ngi ciy góorgóorlu. yaa ngi cay góor. amiin.